الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen jaajëfal ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission yi nga xamante ne dañ leen koy defal dañu koy defe ci digg àll bi ndaxte àll bi daal ñam nañ ko gis nañ li fi nekk mënuñu ko bàyyi ndax liñ ci ëppal solo mooy résultat yiñ ci am ndax da ngay soxla garab léegi dem dagg ci garab gi léegi liggéey li ngay liggéey léegi kooko toog ñaari fan ñett am résultat wala sant la gërëm la fii bu dee ci wàllu noob da ngay mën a xool li ngay sëf nga indaale si say birig wala sa dara ñëw ba ci digg àll bi nga sëf ko kenn du ko teggi bu dee ci noob yi nga xamante ne ci reen yi dañ koy liggéey da ngay gas ba mu xóot nga dagg reen bi suul ko bu dee nag sunguf yi nga xamante ne ci garab yi nga koy liggéey tamit da ngay ñëw rek xool jël sunguf si dem dëbbu bam kii nga weer bam wow nga jëfandikoo tey nag dañoo nekk ci ronu garab goo xamante ni garab daqaar lañ koy wax daqaar soo ko adatee lim lay jox xaadiru boo ko adatee loolu la lay jox nga xamante ne loolu dañ ciy liggéey ci wàllu kattan loo xamante ni lu efficace la lu ama doole la ci wàllu kattan ci wàllu daqaar ni kese daqaar dañ ciy faj nit ku wéradi ku dem ba tàqalikoo sagom ki nga xamante dafa dem ba yëre moom daal yëre sax mën na ko bañ a sol di dox ci mbedd bi kooku gën a doppooral kooku dañ ko ciy faj ci wama saahibukum bi majnuunin dañ koy bind 99 fois 99 xobi daqaar boole koog moom ñu wax la di nga koy jëfandikoo nga jëfandikoo ko day wér pelek waxu balaa ki nga xamante ne wéer di xel da koy dikkal ak a dem kooku moom daqaar niñ ci aaye ëpp na kii jëmmi daqaar dañ ciy defaree nit bayre boo xamante ni day saf sap nga xam ne benn yoon li nit ñi wax sa naan daqaar sax du saf ñaareel waaye boobu da ngay saf nit ñi ba pare ànd ak kaa nga xam te doo xew bu mukk dañ koy liggéey ci daqaar dañ ci nopp boo bàyyee ba nga ñëw ci ron daqaar gi wut xorom wut suukar ak saafara ñëw am na noo ci defee loo xam nopp gi balaa mat 24 heures dañ ci am résultat même daqaar rek ron keroog daqaar nii nga ñëw liggéey li ngay liggéey ba pare loolu lépp da ngay bàyyi ba suuti nga am xaj boo xamante ni mën ngaa ànd ak moom ba ci ron daqaar gi nga toog mu toog nga indaale ndawal indaale sa këyit indaale sa big lépp ci suuru alxames bi nga ko jënd su ko defee nga bind li ngay bind pare jël téere bi laxas ko ci yàpp yi xaj bi toog ci ron daqaar gi lekk ko kooko noonu seen diggante yee ñaar kenn mënatu koo yàq noob moom bi ci gën a gaaw bokk na ci nga ñëw ba ci digg àll bi nga xam garab lool nag nga liggéey ko ñaar boole ñaar ni ndax léeg-léeg nga ñëw fekk garab ak garab ni ngi sax taqalu ko loolu dafa am lu muy wane lu yéeme wala nga fekk ñaari reen dugalante nii reen bi def nii reen def nii reen def nii nga xam ne ñoom ñaar ni leen booloo am nga noo ñëwee rek liggéey noob bi ngay liggéey ba pare def ko fii ci biir takk ko ba mu dëgër nga bàyyi noonu ku mënta ñëw taqale ñaari garab yooyu mun leen taqale yi ñaar ba tey noob mën nga cee liggéey bu wér xool yaxub xaj nga ñëw ba ci digg àll bi nga gas ko ba mu suul nga suul ko ñaari ñooñu seen diggante kenn mënu koo tàqale yaxub përëx warax tamit dañ ciy liggéey noob bu doy waar boo ko liggéey pare yaxub da ngay wut yaxub përëx warax liggéey boole ñaari tur yi ñëw ba ci ron garab daqaar yii may wax ni yëpp nag dama concerné daqaar moo tax ma toog ci sama xel di ci ñëw nga gas reen bi ba jot reen daqaar bi nga xaar ko dugal ci yax bi takkaat ko ba mu dëgër nga suul ko bu fekkoon ne sëy bu yëngutu la wara ñaar ñu doon ànd ba ci yàgg ànd bi ami jafe-jafe wara ñu dëddale leen wara ñu ami problème wala lu mën a doon da ngay jékki-jékki gisaat ñu àndaat ànd goo xam ne doon ñu dugalante kenn seen diggante kon daal daqaar li ci nekk ci njëriñ bari na mënuñoo wax lépp nañ ci yem foofu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.